لكم من الوهاب ليس من الأخلاء والأخبار البرهان لكم من الوهاب ليس من الأخلاء والأخبار وجعلني آل خير من جاء كان قوة يلاقي الاختيار أكرمه ربي بأنه يدون من نقم بين قمار jërëjëf Serigne Mousseye yàlla na yàgg te sax ci barke Seexuna Ahmadul Xadim lii démb la woon ci teewaayu Serigne Modja Aminata yaakaar naa ne boo yëkkatee yaram yépp daw ci kanamu ci teewaayu Baye Modou Fam kon yàlla na yàgg te sax ñuy fàttali rek bu baax a baax ni ñu ko waxee imam yegsi na mbaar mi ñu war a def fii incha allahu taala 6 millions 800 la ñu ko yëgal bokki julit yëpp bokki taalibe yëpp incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene doxe ñu defal sàppe yi comme imam agsi na أطلوا كل كهل إيماني ولكن لسان الرحمن فاجئوا بسوري بلا كبران فانتابوا مع النيران نفعني من لم يكن ولدي لا يوادي الفتى بخلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلد باله وسادي والأمدي صلاة الأبراس من سمدي بالي وسادي والأمدي صلاة الأبراس من سمدي Bismillah. Ñu jégal sampai. Ñu jégal sampai. Ñu jégal sampai. Bismillah. الله يعلم العود يوم التوسعة والتفريج والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا محمد وآله وصحبه الوفاق وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك ما فيه شيء لم يشارك فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلامه جميع المستفيدين فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب ويكتب بفضل من جعل فقر الوقت فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يشرب بكل ما من الخير يستفيد فاطلبوا فيه من الله خيرا فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم غيره وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى في جملة الإسلام فإنه يغفر لكم ويكتب إلى غيركم ذنب الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع يكفيكم من أمر فيه الاجتماع بجاهد الضلالات الملكية صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. delloo sa bopp waaye jël na alal yi ñu leen def leen ko ci waar bi muy dara li ñu des def leen ko ci hôpital bi def leen ci def leen ko ci essence ak gasoil dama ne ñu ne ca ñu ne ca bourse waaye xam na ni chaque bourse boobu mooy ñetteelu pays islam alxaramul makki makka mooy pays alxaramul madani mooy pays ñaareel alxaramul quds mooy loolu ñetteel kon loolu ñëpp jawwaar moom ni mu bàyyee ñëpp bàyyi leen jullit ñi yàlla na ko suñu borom bàyyi dina ko toppal kóllëre ci mboolem naattaloo yi nga xamante ni ñoo saytu diine ji dëkk bii mu nekk bi tàmbalee suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Cheikh Alhaji Mahamadou Mansour dañu koy jaarale jaamu Cheikh Alhaji Malick bii ñoom lañ koy jaarale yàlla na ànd ak moom junj ko ànd ko ak junj yëpp ànd ko taal ci junj ci
yàgg wuutu maam Cheikh Alhaji Malick di ko waa daara bi te bu bunti yi ñu war a Cheikh Bokar bunti yi lool suñu jigéen ñaare ak buy wutaat ji ne yëpp fu fi kilifa nan ko islam ñaan ko sëkk bi wala ko yàlla yan loo xamante ne ko yàlla ci sëkk Rasulullah yàlla ñoom ñëpp ñu ngi koy jokkal bu mu pëtale ko ak bu mu ziyaara ko ci des nag ñu dellu si waat ci barab bi jëwriñ ñi wala jëwriñ bi ñoo masaa taala sama wax nañu li ci barab bi noonu ci lii ko taatu mubaaraka la dañ ko wax ci yàlla bu baax mubaaraka